Taga Kati Junior xam naa ne combat la boo xam ne ku tardé dugg ba yaa ngi ci erreur waaye tam am naa yaakaar ne ku dof lu ba fekke woo bëre ba dootoo fekke dara waaye dañuy dem ci beneen combat bi xam naa ne ngomeen yeeg tineen yi am na lu ñuy xeeñtu ci biti ndax tam waa Max Foot fii rue 6 la angle 15 su ma neexee ma ne rue 6 angle 13 mu jàkkaarloo banque islamique boo ñëwee foofu rek dugal ci biir bu laajte kenn bu la neexee yeeg ci kaw étage bu la neexee wàcc ci suuf waaye foo ci jaar di nga lekk ba mel ni nen waaw fii am na nen fii am na nen am na ginaar yuy nen ah fii moom mën la laa toggal ginaar mën na laa toggal nen defal la sandwich defal la ci lu ne jox la ginaar bu ànd ak i tànkam di dem buy nen waaw kon fii mooy Max Foot bu ko kenn jaawale waaye nag waa Max Foot maa ngi commencé xiif tuuti nag te gisuma dara kii xel kañ daa ñaama yera boobu la voilà beneen combat bi business production ñëw ak ñun muy 3e combat ba wala boog ñett ci combat ya ci gala bi muy drapeau Daouda Gningue di staffeur di def faux plafond di def ay décoration lu mel ni lii ngeen di gis ci kaw boo duggee ci salon nga gis spot yi gis ñu def ko faux plafond am liñ ci def décorer fi télé bi dina Daouda Gningue loolu lay liggéey ñu koy ñaanal yàlla gën koo taxaw bu baax mu gën a mën liggéey bi parce que tam xale la mais xale bu gëm boppam ñëwul Dakar toog continuer ci li ñu continuer woon ñun muy dem baara ñilli ñun ay baara ñilli la ñu woon xam naa waa télé bi nañ ma reetaan waaw Adja ma yenul la parfois Adja bi ne la yow may ma nangam bul ma sonal fekk na rek ndeysaan dañu doon wut rek lu ñu am waaye nag da ci boole woon ak dem di jàng métier mën métier dem ubbi entreprise am yor ay xale di leen tàggat man mi moo defar sama kër ñu koy ñaanal jàmm bu baax ñu tàcc ko bu baax Daouda Gningue di kenn ci pare yi xam naa bu fa ñëwee moom ay ciment plâtre ak ay fil moom dana fa bari diggante Malick Niang ak Ndaanaan kon nañu ñëw Malick Niang ak Ndaanaan mën nañoo ñëw téléphone yaa ngay tàkk waa Max Foot ñoo ngay defar yëf yi ndax xam na tineen yeeg ngomeen yi moom am na lu ñu namm côté bii daal ayca kii nii waaw lii de Issa ni nga def ni baax na ci man lool parce que xam nga boo ma seqeeg mbër yi day baax mais man nen bee ma jaaxal quoi moo xaw a yàq sama reportage voilà Malick Niang moo fete suma li ndeyjoor Ndaanaan moo fete suma càmmuñ waaw mu mel ni bokkale nañ gis na waaw bu weex voilà drapeau baa ngi nii boo leen ko xoolee business production dañoo def première édition drapeau Daouda Gningue entrepreneur doon décorateur doon staffeur diggante Malick Niang Malick Niang mu ngi waree Touba Toul waaye itam diggante mag ki nga xam ne moom mooy Ndaanaan 4e jour de la tabaski di lutte avec frappe ci stade municipal bu Ngoundiane ñu ciy nuyu bu baax a baax sëñ Fallou Ngom di sunu xarit di sunu mag waaye itam di sunu nijaay di sunu papa di ko ñaanal yàlla gën ko fee yàggal te mu wér moom tam mu boot xale yi Touba Toul xale yi Bawol ñu ci bëri ku ci bëgg combat wala nga bëgg a propulser ci làmb da ngay ànd ak moom parce que nag law bee neex a jàngali pël waaw ki jaar ci bëre moo gën a neex a jàpp ay mbër ci ku jaarul ci bëre ñu tàcc bu baax Fallou Ngom borom ndondol borom Touba Toul waaw ndax nag ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi waaw ku wax ci sa bopp nag day mel ni sa bopp rek ngay wax waaye nag day tombe waral ay gaaf Souley Ndakaar waaw ñu bëri nag Souley Thiaw buñ ko waxee day réer nag dañuy naan Souley Ndakaar waaw borom car rapide yi mu ngi nii gars yi ñu xool ko bu baax nañ ko tàcc bu baax a baax l'enfant chéri de Thiangaye moom tam mu ngi ci business production di ci def lu am solo kii toog ci wet gi di Souley Ndiaye Souley sama jarbaat la sama doomu nijaay la sama nijaay ko jur def na lu ne ci làmb ànd naag mbër fu ne def na alalam ci mbër ci lu bëri ci loo xam ne xam naa ko waaye Souley ak franchise Obino Lag kon suma doom la Souley ak
bu amee lu mu lay wax te muy dëgg na la koy wax tey jooy moo gën mu ñàkk koo wax ñu ko tàcc ko bu baax a baax Tine Demba kenn du moom boo gisoon ay champion yu bëri seen ginnaaw muy yegsil muy libidoor dañ koy gis ci ginnaawam waaye doxul ci caaxaan bu demee ba gis ci foo xam ne du foofu dala naan dëgg du fii la dala koy wax di jooy nag waaye dana la ko wax xam na bu baax li may wax te xam na am na fu ñu jot a jaar fu dul fii kon buñ fi dajee rek day mel ni Tyson ak Yékini ñu naan xamoon naa ni daañu daje waaye Malick Niang ana big ba mu ngi nii Malick nii la promoteur bi waaw promoteur bi de moom ma koy won de balaa maa juum am bi voilà da ngay signé fii bii nag mooy des ci promoteur ba ca borom drapeau ba voilà joxal ndaanaan moom tam mu signé ci bosam boo ko defee dañ koy def diplôme jox ko ka moom drapeau bi yéen nag ka daan jël drapeau ba nga xam ne moom ngeen di yëkkate ca kaw Malick nuyu naa la. fay naa la père. mais Malick da nga maa niroog Malick Niang ci boppam la. benn la rek. ku la ko tuddee. sama bopp. yaa xool sa bopp tuddee sa bopp Malick Niang. waaw. niroo ngeen de. ci lépp nag. waaw parce que ni ngay yëngalee bopp bi mbaxane bu xonq bi moom may fàttali yére kii yu mu soloon ci combat mag Sa Thiès. waaw gis nga yàlla mooy dogale noonu moo tax mu complété noonu rek. waaw mais à part loolu daal maa ngi nuyu Baye Fall bu baax a baax di ko sant bu baax. ak sama waa équipe Bawol bu baax. waaw ku la bëgg la moom. billahi wallahi taala di ma jàppale ma jógee Bawol ñëw fii mu yor ma ci loxoom di ma wutal ay combat maa ngi koy sant bu baax di sant waa Bawol yëpp nag ñëpp. ak sama patron Omar Touré. Fallou Touré. ak soxnaam yëpp maa leen di sant bu baax a baax ak sama papa ak sama yaay. waa Touba yëpp bàyyi ma kenn waaw. Ndaanaan nuyu naa la. fay naa la Birame. Ndaanaan doomi Ndaanaan tudd Ndaanaan mbaxane bi ndaanaane na de. waaw bu lu wër kay ndaanaan rek la mën a doon. doomi ndaanaan rek ndaanaan kese la mën a nekk tamit. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu képp ku fi teew rek. di nuyu promoteur bu baax a baax. waaw Malick sa digganteeg Ndaanaan daa mel ni da ngeen ragalante de lu xew. non ragalante wuñ sax. ragalante wuñ de waaw la ma waxoon rek jógewuma ci te duma ci dellu ginnaaw waaw. li ma ko waxoon mooy bu bees baax. naa ko duma dinaa ko daan incha allahu rabi. loolu laa waxoon. te ñaar yooyu moom laay waxaat tey duma daan bu soobee yàlla incha allah loolu laa waxoon. Ndaanaan dégg nga de sa waay de nee na ñaar la waxoon to ñaar lay waxaat muy duma daan. kii Birame su ma ko dóorul mu daan jëlal lépp lu ma fa am rek jëlal yaa ko moom may naa la ko kii par force dama koy dóor mu daan bu soobee yàlla suñu borom. man nag jommi naa nag. billahi wallahi taalahi du xeex. damaa xam li ne ci moom. Serigne Touba xam na ne du xeex. te billahi wallahi bu ko neexee nan taxaw ñu xeex combat bi yëpp mu xool. wallahi la sim kon ma wàcce. maa la wax lii. du ndaanaan de. daa juum. nee na dangaa juum doo ndaanaan. waaw bu ko neexee wax loolu. xëy na dafa xamagul lu bëri rek. ci man ba pare nee na doo xeex. du ma xeex loolu waxin la rek. li mu bëgg lay wax moom pour bañ a xeex. mais bu bés baa barki Sëriñ Tuubaa giñ naa Sëriñ Baa ma kii dama koy duma. kii dama koy duma ba mu daw lu leer laa la wax. daw la wax de. bu la neexoon ñu suufle ko fii léegi. barki Sëriñ Tuubaa ma ki ma wàcce ko. su lay nag bi ñii ñeme naa leen jege. waaw barki Sëriñ Tuubaa bu suur ba li na fii xëjul si yow sama barki alxuraan maa la doole gan laa bëre barki alxuraan booy boo nga def dànk lu leer la yow doo mbër billaahi doo mbër barki Sëriñ Tuubaa doo mbër li nga comprendre moo bëri waaw baax na bu naag ci suur ba dinaa la duma dinaa la daan loolu duma ci teggi benn baat barki alxuraan duma ci teggi benn baat waxi mbër la rek waxi mbër man li may wax laay jëfe nga xam ne lépp dëgg la yow bu boobaa na nga taxaw rek man maa lay fekk si sa dëkk dama lay fekk si duma la daan la yóbbu daan dara képp ku ñu mos a fekk dëgg ba dañ laa defaral waaw baax na bu suur ba dina leer barki Sëriñ Bamba dinaa la duma dinaa la daan waaw Malick koy woo waaw di woo sama patron Omar Touré rek may na ma 50 000 tey bon tey rek pour face à face rek ne ma defal ci li nga war li la war jël ci taxi barki Serigne Touba Mbacke maa ngi koy sant bu baax a baax jënduma dara 50 000 pour jël taxi billahi wala taala taxi man dana riche de fayuma dara entraînement rek la ma sax nag wallahi la sim kii du ko may tey kii taxumaa jóg barki alxuraan ku la tax a jóg
ci kaw. waaw voilà bu la neexee ci kaw voilà mu nga ci kaw moo ma tax a jóg mais pas ndaanaan. ndaanaan dégg nga sa waay. waaw loolu wax la rek Biram. wax la rek. mbor moom nu ko neexee mu waxe mais kii soo xoolee bëre ndaanaan dëgg. nga xool kuy ndaanaan. nga xam kuy ndaanaan. xam nga ne kii mënuma téye. ayca koy koo leen di woo ngeen tàgg. dama lay wax leen amul bëre bu ma jaaxal parce que li ma mbapat kii mbapatu. li ma mbapat. kii mbapatu ko li ma jël ci drapeau kii jëlu. dama leer nañ. ndeysaan kii mënul bëre mënul xeex. 4e jour de la tabaski lay doon lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax promoteur bi. waa di ko sant bu baax a baax rek di ko gërëm di ko ñaanal jàmm. waaw bés bi ñëw ak jàmm jàll ak jàmm. mais incha allah rabi dinañ duy stade bi ba mu fees dell. maa la wax li waaw. promoteur bi am na lim ma dey bugguma ko woon wax nag. nee na ma mbër bu dàq mobiliser balaa ngaa génn stade boo wotul ñu joxat la avance. kon dinañ ma joxaat avance. loolu la mu joxaat ko Baye Fallou. waaw nee na daal mbër bu dàq mobiliser. nee na ma toogal jël sa bic di xool ci kaw. xoolal lu ñu jaay nga xool bu la doyee rek jox ko avance bu mu dem. na ma joxal avance bi Baye Fallou beneen avance. ndaanaan looy tàggatoo. waaw di ziar ñëpp rek. sàpp képp sant képp ku fi teew rek. di sant sama gars yi ma àndal ñoom Babacar. ñoom Sow ñoom Aliou mi dañoo sonn si man loolu dëj ci man lu ne barki alxuraanu karim di la sant yow mi nga xamante ne lépp ngay def si ñun amul loo bàyyi lépp loo xalaat le baax na si ñun rek amanaa yaa ngi koy def si ñun di woo képp ku dëkk Ngunjaan maa ngi koy woo bu baax a baax Ngunjaan bépp bàyyiwuma kenn càngaay jak mburwaay mbusnaax fépp Ngunjaan joor xam nga Ngunjaan pay gi ma dëkk di woo waa écrit Ngunjaan ñu jàpp gaay li ñu fay liggéey barki Serigne Touba giñ naak Serigne Bamba xejul ci kii duñ ma romb kii di sant ñoom Daawda suñu entraîneur mu ñu fay defal lu ne barki alxuraanu karim di ziare ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom Modou Baye Fall Ibrahima li muy wax doy na waa Ngunjaan maa leen di diriger waa Ngunjaan ñoom ñëpp maa leen di diriger entraînement dañ may Mbacké Madina bu ma ñëwee dañuy toog xaar ma bu ma ñëw ma diriger leen billaahi wallaahi taalaahi lu leer laa lay wax nii kii du ma moroom ma barki Sëñ Tuubaa du ma moroom kii loolu yëpp waxin la rek képp koo fa diriger rek da kaa bëgg waaye ña fa ne ñoo raw ña ne seen gox yéen waxtuma laa nag yow duñu seen morom ci lenn waaw maa ngi ziar li ma wax ci côté boobu du lenn nag mënuma ñi ma doon diriger kii ma leen mais nag dina am ci man yaakaar bu baax ganoo maa bëgg a wax man maa doon wax sam waa ji damay wax ba pare nga doog a wax ndax maa moome vent yow su bees ba pare damay def ba pare nga doog a def nga des di jooy lu leer laa la wax bu soobee yàlla incha allah kan mooy xaar man kii day xaar billaay wallaay maa la wax léegi li ma doon wax nii nag damaa dagg ne ñu may diriger du lenn moo tax ma leen di diriger loo xam ne li ma wax nii maa ngi ko jéglu baax sax léegi sama boy yi ci seen bopp non ñun xam nañu ñun xam nañu oto lu mu bëri nit benn chauffeur ay dawal du dëgg fo boo laajte woon ñaata permis ci biir fii dëgg doyal alors que bu ñu tegee oto kenn ay dawal du maag ñooñu maag daaw da mii la daaw da nit ñi te bi laa yëg na ndeysaan waaw daaw dafay lu la neex waxal loolu du fee lu la neex waxal daaw dafay mais bu bés baa ma def la lu ñaaw bu soobee yàlla naa bëri si yow naa la duma te naa la daan bu soobee yàlla di woo yaaxat yi sama mbër yi ne sama gox yëpp di wax yaaxat yi ñëwal si combat bi comme niñ ko daan defee niñ ko daan waaje di ko wax saa su ne rek kenn mosuñoo fekk dëkk ba diñu durble mosut am te du mos a am kii waa ji neex naa defar méttiwul barki alxuraanu karim li nga ma doon jox ma xaaj bi rek ma defaral waa ji yomb na yaaxat yi di woo ñoom Ablaye sama doom baay yëpp bàyyiwuma kenn barki alxuraanu karim di woo képp ku dëkk Ngunjaan pay rek maa ngi lay woo bu baax a baax Ngunjaan joor bàyyiwuma kenn di woo ñoom Pakala Souleymane Pakala ñoom ñëpp ñoom xam nga Tidiane Faye bàyyiwuma kenn daal woo naa ñëpp sama waaj ñu jàpp gars yi defar sama waaj defaral ko gars yi daal ndax danañ xëj ci kii bi ci stade bi maa ngi sant waa Bawol yëpp di sant waa Kital sama dëkk waa Ndindi Bogul waa Mbaale Taski Yaxu Ñay Joof Yor Jonwaar Fimela maa leen di sant bu baax a baax ak sama sëriñ Sëriñ Baara ak Saa Touba maa ngi koy sant bu baax a baax na gën a jàpp ci combat bi bu baax billaay wallaay taala ndeysaan xam naa ne lu duuf ci nag li xëjul ci xedañ doowul ci cin li xëj na ci cin li waaye dañuy dugal lii après ñu génne dugal leneen bu ma baax may waxaat sama nijaay Abdou maa ngi koy sant bu baax a baax ak Njaga gaa yëpp waa Bawol yëpp bàyyiwuma kenn bu ma limee damay jiw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal jàmm ñu ñëw suur ba ma duma sa waay daan waa tamit di woo Ibra Ndiouk di ko woo si combat bi bu baax a baax ndax da ciy jàpp saa su ne barki alxuraan
lu ne la ñuy defal si àdduna da siy jàpp saa su ne waaw di ñaanal sama ñaari booy yi am comme Zambala yàlla may leen ndam xol mba ndam bu sedd guy Zambala mook Ondinga ñu am combat di leen ñaanal ndam bu sedd guy loolu am na solo ñu tàcc leen bu baax voilà jërëjëf muy Ndaanaan ak Malick Niang xam naa ne voilà pour de point ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay